سنه ما شانا ما سنه إبليس سبحانا زال الذي غسله ما شانا ما سنه إبليس سبحانا. abonneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. Sunu Mata TV. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. mbokk yi ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo taaral xol yi ay xaritam ci leerug dëppoo te mooy leerug yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne moo nu indil lislaam. yàlla mi nga xam ne moo màndal ci ay sekkareem ay soppeem naan goo xam ne gu saf lu neex la ca ña koy yëg mooy ki nga xam ne moo taqaloo xoli moo taqale xol yi ñi nga xam ne ragal nañ ko ñu dëkkee di tiit ak di jàq te yàlla seen borom subhanahu wa taala tax leen di tiit ndax doomu aadama bi faw mu bokk ci benn ci ñaari kuréel yi te fekk mu ngi dund xamul ci ban la ciy bokk ndax suñ borom subhanahu wa taala moo wax ne man maa wax yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko alquranul karim def ko mu di làkku arab ngir mu ci waar waa màkka ga mu juddoo ci ñoom ak la wër màkka lépp la wër màkka nag mooy àddina bi yépp ngir mu cay waaree di xupp nit ñi ci bis bi ñi xam ne moom la ñuy wax yowmul jamii bis bi nga xam ne nii kenn du ko wuute nit ak jinne ak malaayika kenn du ñàkk a teewee bis boobu mu ne am kuréel guy dem aljanna am kuréel guy dem sawara yal nañu yàlla boole ca kuréel bay dem aljanna. yàlla moomu nag ku mu baal ci ngëneelam ak mbaaxam la la baalee waaye ku mu mbugal ci maanduteem la mbugalee yal na yàlla jëflanteeg ñun ci ak baaxam ak ngëneelam te bañ a jëflanteeg ñun ci maanduteem ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne képp ku yàlla càmbar say mbir dana la mbugal
ñu ne kon ba ci yow sax mu ne waaw ba ci man sax te yàlla kenn du ko contre ca la mu dogal ndax moo bindi jaam ñi ñëpp te ku am jaam lu la neex mën nga koo def ci moom ndem sab jaam la ñoo ngi seede ne amul benn buur bu dul moom dong la ñuy jaamu duñ ko bokkaale kenn ñoo ngi seede ne moom dong moo yeyoo sunu cant ci biir ak ci biti te mooy ki nga xam ne moo mën lépp mooy buur bi nga xam ne tedd na tekku sës ci moom wéeru ci moom kenn du la toroxal waaye képp koo xam ne danga rëy rëyloo topp ay ndigalam danga dajeek toroxtaane dajeek ay bàkkaar yàlla ñu ca yàlla musal ñuy seede ne sunu sang ba sunu soppe ba sunu rammukat ba Muhammad ab jaamam la ab yonentam la te moom la tànnal boppam def ko mu di soppeem mu def ko muy ki mujj ci lanbiyaa yi te nekk seen sang mooy ki yàlla jagleel mbir yu bari yoo xam ne bokku ko ak kenn bokk na ci li ñuy wax maqaamal mahmud ba ko yàlla dikk ca bis ba nga xam ne mooy bisu fekkee ba bis boobu nga xam ne mboolem lanbiyaa yi yëpp yàlla mu ngi leen di dajale ci suufu pare soolam ba moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa mi koy tagg te rafetal ay taggam wax na ni maqaamaa yi ngeen ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam ku dul boroomam fàddu na ci yow maanaam kenn xamul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam martaba ba mu am ci yàlla ku dul yàlla mi ko bind ginnaaw loolu nañ bokk xam ne yàlla moo yónni yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci nit ñi wax ko ne kon na ngeen wax na leen wax ne ñuy jaamu yàlla te ragal ko te topp ma yonent bi nee na ku ma topp nga yàlla ku ma toppul nag toppoo yàlla yàlla daf ñoo digal nañ topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax mu nangu sunu jaamu moo tax kuy jaamu yàlla na nga góorgóorlu li ngay jaamu nga teg ko ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam bañ koo teg ci sa yoonu bopp mu teg ca nag ni képp koo xam ne dangaa wane gannaaw nag jàppal ne dangaa weddi ku nangu wut a topp sunna si yonent bi jàppal ne dangaa weddi yàlla ndax weddi yàlla du wax ne yàlla amul nekkul ne yàlla nga ne yàlla du suma borom wala déedéet weddi yàlla liñ koy tekkee rek mooy yow gannaaw boo nangoo ne yàlla moo la bind ba pare yàlla fi mu jaarloo nit ñi nga ne yow foofu doo fa jaar loolu mooy weddi yàlla waaye yéeféer yi sax boo demee ci alquran daf lay wax ne wala in saaltahum man xalaqa samawati wal ard la yaquluna allah boo leen laajoon kan moo bind asamaan ak suuf dañ naan la yàllaa ko bind kon ñoom nangu nañ amug yàlla gi li tax ñu tuddee leen ay weddikat mooy dañoo weddi li fi yàlla yónni yónent bi alayhi salaatu wasalaam ne duñ topp yónent bi kon ñàkk a nangoo topp yónent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ak weddi moo tax mu ne fa in tawallaw fa inna allaha la yuhibbul kaafiriin yàlla yónni yónent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko mu gën def ko muy yónent bi mujj ndax gannaawam weneen yoon wuy jub di jëm ci yàlla dootul amati ku la fi indil weneen yoon wu bees woo xam ne daf ne la ab yónent la ku woote woo yónent bi alayhi salaatu wasalaam gannaaw yónent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu dëgg ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom sax am na ñu doon woote woo ak yonent am na ci koo xam ne fenkat lañ ko tuddee woon ngir lan lam doon woote woo ak yonent muy musaylamatul kazzab kon fen gëntëre yi woote woo ak yonent gannaaw yonent bi alayhi salaatu wa salaam Sëriñ Tuubaa wax ca noonu ya ba ne su ëllëgee yonent boobu mooy ki nga xam ne mbooleem yonent yi yëpp kenn ku ci nekk bu ne sama bopp moom daf naan sama xeet yonent bi rek ëllëg mooy tal keneen ku dul boppam ku dul yonent bi am na taxawaay boo xam ne buñ fa àggee boo ñëwoon ci moom ne ko dimbale ma daf naan la xawma la donte muy sa baay nag wala muy sa yaay wala muy sa maam wala ku mu amoon ci yow yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi loolu alquran moo ñu ko wax yonent bi rek ëllëg moo naan ummati yarham maanaam irham ummati
yàlla yónni na ko fukki at ak ñett yoo xam ne ci tawhid rek lay woote maanaam nañ nangu ne yàlla dong mooy yàlla ay yàlla amul baatub laa ilaha illallah rek moom la doon waxloo yéeféer yi diiru fukki at ak ñett gannaaw gi la doog a indi ay sharia bi ñuy nangoo boobu yi nga xam ne yàlla war naa wàccee ci moom nag julli mboolem jaamu yàlla yi yëpp yàlla dafa yónni ndaw mu indil ko ba mu des julli moom daf koo woo ba mu ñëw mu jox ko loolu nag day firndeel importance bi julli am ak ndëgër laay gi mu am ci diine lislaam nga xam ne moo tënk mbooleem jaamu yàlla yi yëpp saa boo ko bàyyee rek jàppal ne bàyyi nga lislaam soo ko jàppee te jàpp ko ni nga ko war a jàppee jàppal ne jàpp nga lislaam te loolu waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la asalaatu imaadu diin fa man aqaamaha aqaama diin wa man tarakaha faqad hadama diin yonent boobu indil nu julli yi juróom yi nga xam ne ci la sunu texee nekk àddina ak àllaaxira wamur ahlaka bi salaati wastabir alayha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na del julli te di ko digal sak njaboot teg ca ne laa nasaluka risqan nahnu narzuquka wala aqibatu li taqwa soxlawuma ci yow benn warsak lépp looy def yitte woowuma ko léeg-léeg nga gis koo xam ne ni dafay liggéey loo xam ne daf ne loolu moo ko teree julli jàpp ne ndax loolaa gën julli waaye kooka sëriñ Tuubaa weddi na ko de sëriñ Tuubaa de nit liggéeyal na ko waxtu woo xam ne dañ ciy waaj a julli ba mu xamee ne waxtu woowa lañ ko liggéeyal loola dafa yàqulu liggéey ba ngir ragal moos ñu defal ko dara ci waxtu woo xam ne nii jaamu yàlla ca war man naa am sax ka ko doon defal loola ba mu paree dem na fay julli ga waaye loolu doyut sëriñ ba daf ko yàqaloo kon bu kenn woyafal julli ngir ne dama nekk ci lu ko gën a am solo loolu ay nax la de alquran dafa wax ne na ngeen sàmm julli juróom te ngeen di ko defee ni mu waree na mu waree mooy na mu gën a mate su yàlla dogalee nga ñàkk ci kàttan lu tax mënoo koo matal nga def ca lang ca mën a matal mën ngaa taxaw julli taxawal julli boo ko mënul nga wéeru soo mënul sax taxaw wéeru nga toog te doo wéeru soo mënul toog te doo wéeru nga toog wéeru soo mënul toog sax wéeru nga tëdd nag yaakaar naa fa la man mujj boo ko mënee def ci ak dal nga def ko boo ko mënta def ci ak dal nga def ko ci daladi looloo waral kii xare sax sañu te ñàkkaa julli ki nekk ci biir toolub xare di cawante ay jaasi waxtu julli jot ñu ne ko jullee ko ca biir ba ngay xare suñ mën a dagg mbooloo mi def ko ñaar ñii ànd julli ñële di xaar ñii ànd julli ñii di xaar suñ ko mënut nañ pëccëxoo tey julli waaye bu ñàkk julli ñun nag lépp mat nu ngàntal julli ku ne ci dara daal loo jàpp rek fi ne mën na la mat na la ngàntal julli saaba yi ñoom doonuñ ko defee noonu de ñooñu gënoon a ñàkk jot fuuf waaye ñoom daanu ñàkk jotug julli yàlla nag nee na yónnent bi lañu royloo wa huwa al uswatul xasana ci kan ci koo xam ne nii yaakaar nga yàlla ak bis bu mujj ba kon képp koo roy def ko muy kilifa xoolal lan la gën a nuru yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee moo la dàqaar roy yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam mat na la sëriñ nga topp ci mu lay waxal ni ñuy royee yónnent bi koo xam ne nag dàqut laa roy yónnent bi alayhi salaatu wa salaam na nekk sa taalibe bu fekkee yaa ko dàqar roy yónnent bi alayhi salaatu wa salaam ndax yàlla royloo wut ñu kenn ku dul yónnent bi alayhi salaatu wa salaam laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasanatun liman kaana yarju llaha wal yawmal axira loolu mooy alquran de su ko defee saxaaba yi nga xam ne ñooñu indil diine ji yi tamit ñu rafet ci ñoom njort saxaaba yooyu ñañu jox diine ji ba ñuy agsi ci ñun ñu rafet ci ñoom njort tey jàng sunu diine di ko xamlu suñ koy jàng di ko xamlu dañuy xam cosaan la ba tax ñu xam kan lañ ci war a topp ak kan lañ ci war a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag waxoon na ne sama diine ji dana tàqali ko juróom-ñaar fukki pàcc ak ñett benn pàcc ba rekk cay dem aljanna yal nañ bokk ca pàcc booba
taqalikoo yu bari yooyu nag lu mat 73 pàcc pour nga mucc ci yépp ba jàpp ci bi nga xam ne ni boobu rek kay dem aljanna loolu toog rek di xoole ku la woo nga wuyu ko du ko maye de te xam ngeen ne wootekat yi bari nañ fi mu nekk ci àdduna bi bis bu sen nga gis wootekat bu bees koo xam ne ni la muy woote dalay wóor ne lii tegul ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu daganal njaber daganal gisaani daganal lépp tey fi mu nekk nii nit bu noonu la seetal ma sax nga ne ko du may seet mu ne la kon listixaaral ma yaakaar ni ndax listixaar yi tamit benn xeetu seet la te listixaar du seet te seet dafa xaraam ci diine comme ni nga xamee ne noonu la ak njabar xaraamee ci diine léegi nag fi mu nekk ni télé yëpp a ngi seet internet bi ñëpp a ngi seet borom bu buy rafet yëpp a ngi seet ku la dàqaa seet moo la ëpp fii mu nekk ni bayre te seet moom bu dee ni téeméer la juróom-ñeent fukk yëpp fen lañ benn bi mooy dëgg alquran moo ñu ko wax de te seet mu nga xewoon ca jamono yu yonent avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jinne yi ñoo doon dem ci kaw di déglu xibaar yi malaayika yi di wax ci ay xaqaa'iq yoo xam ne ni yu war a ñëw la ñuy ñëw di ko nettali jëberkat yi di leen ci yokkal jinne moom du la waxal benn dëgg te yokkalut la ci juróom-ñeenti fen ndax ñoom suñuy noonu lañ moo tax léegi nag ku la gën a bari jinne nee ko yaa ma dàq fen maa ngi jégalu ci wax ji de fi mu ne nii nit ñi li ñuy nawee nit mooy diw boroomi jinne la lan la ñuy jinne di jëriñ ñun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñuy jëriñ te yàlla yónni wutoon jinne ci moom ay malaayika la doon yebal ñoo ñu doon waxal suñ diine ji malaayika yi fu ñu fekk jinne yi ci asamaan si rëq seen i ndigg sànni leen juumi bi biddéew dàq leen ne leen yéen nooni nit ñi leen sa noon bi nag bu fekkee ne yow boobu moom nga sukkandiku ci moom moo lay waxal lii xew moo lay waxal li ngay war a def léegi ku la gën a bëri jinne ñu gën koo topp loolu saytaane la de yàlla ñu ci yàlla musal yonent bi mooy uswatul xasanatu liman kaana yarju llaha wal yawmil axir am ci ñoom ñu gëm am ci ñoom ñu weddi ñoom jinne yi boo demee ci suuratul jinni jinne yi ci seen bopp ñoo waxal seen bopp ne ñun nekkuñu woon ci dëgg ba yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inna minal muslimuun wa minal qaasituun am na ci ñun ñoo xam ne nangu nañ am ci ñoo xam ne dañoo bañ ñoom ñoo waxal seen bopp ne fa man aslama fa ulaayika taharraw rashadan wa amal qaasituuna fa kaanu li jahannama xataban ku nangu day tey yaag jullit yi gëm yàlla yéen a bokk jaar nañ ci yoonu njub te duñ ko wàcceeti waaye nag ñi nga xam ne dañoo dëng ñooñu nag ñooy ñi doon mattum safara bi ñoom ak ña ñuy àndal ñoo waxit ne inna lamasna samaa fa wajadnaha muli'at harasan sadidan wa shuhuban inna kunna naqudu minha maqaida lis-sami faman yastami' lana yajid lahu shihaban rashada waaye nag ñu teg ci wa inna la nadri asharrun nurida biman fil ard am arada bihim rabbuhum rashada ñun de am na lu xew daan nañ am capacité dem ba ca asamaan di déglu la fay xew di ñëw di ko mën a nettali bis ñu xëy rek ku fa ne coppale yaa ngi déglu rek benn biddiw fekk la fa dàq la lakk la ba nga daan xamuñ lu xew nag ndax yàlla daf ñoo bëgg a gindi ci suñ dëng gii ndax yàlla daf ñoo bëgg a gindi wala boog ndax daf ñoo bëgg a alak inna la nadri asharru nurida fil ardi ndax dañoo bëgg a alak jinne yi ci kaw suuf si dàq leen jëlee leen fi wala boog am araada bihim rabbuhum rasadan wala yàlla boog moom moo leen bëgg a jubal yebalal leen ab yonent te loola ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee moo tax mboolem jinne ju baax mu ngi ci gannaaw yonent bi alayhi salaatu wa salaam mboolem jinne joo xam ne nag gisaani kat laak di la waxal ay xaybu yoo xam ne ni xamoo dëgg la wala du dëgg même bu dee dëgg sax seetkat bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu waxee dëgg sax fen na nga dem ci seetkat bi mu ne la bu subaa nangam dana xew diw dana ñëw sa kër dana wax nangam ak nangam ëllëg jot nga gisee ko noonu tax nga foog ne la nga doon seet lu baax na baaxut yàlla moo ne bu dee dëgg yi tamit laaj loowuma la ko bu ko laaj laa ya'lamul ghayba illa allah tuuba liman tabia sunnatahu almutahhara texe ñeel na ku topp sunnaam su sell si te rafetal njortu ak tagg ci saxaaba yi nga xam ne ni ñoo fi jàlloon sunu ginnaaw àddina yàqu ba ñuy fenloo saxaaba yi léeg-léeg nga wax dara ñu ne la saxaaba boobu nàngam fi mu ne nii am na ci àddina bi ñoo xam ne dara ci li saxaaba yi wax gëmuñ ko woon am na fii ku nekk ci réew mi koo xam ne nii moom gëmul benn xadis buñ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne alquran dong mu lay topp te alquran ku gëmul xadis noo koy gëmee ndax yow fekkeewoo yàlla fekkeewoo jamono yonent bi alayhi salaatu wa salaam yow ku la nettalee alquran ba nga gëm ne waxi yàlla la du ay nit léegi nag nga ne nit du ma nettalil njàngaleem yàlla moo may nettalil njàngaleem boppam te yow njàngale mii nga xam ne moom nga wax ne yàllaa la ko nettali ay nit la ko jàngal ba nga xam ko kon ku sukkandikuwut ci nit doo xam sa diiney borom
yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين. زال الذي قد سنوا ما شانا ما سنوا إبليس سبحانا. زال الذي قد سنوا ما شانا ما سنوا إبليس سبحانا. aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. Solo Mota TV.